ngi lay delloo nuyoo bi di jaajëfal mbokk yi ci li nga xam ne mooy seetaan bi ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm te defal ñu ko waaw Arona comme loolu nga waxee rek foofu la ñuy àddoowaat ci tàndarma ji. waaw tàndarma ji. tolloon nga ci fu am solo. liñ ci bëgg a xam bokk na ci tàndarma yi des yi mu war a jariñ ci doomu aadama. ak tamit tàndarma ban xeetu tàndarma lañ war a jëfandikoo. waaw am na bu wow. boo xam ne boo ko yëy danaan kuruj kuruj. waaye am na beneen boo xam ne dafa nooy. waaw sëñ Malick kon tàndarma jàngoo. waaw jërëjëf Arona lu am nga lu am solo loolu laaj muy lan muy tàndarma xam nga tàndarma su ne boo demoon ci naar yi da ngay gis ne ñoom ndeysaan tàndarma ay xeet yu bari lañ ci am xeet yu wuute ay melo am na ci boo xam ne toll na sax di pom ci réew loolu la sëñ Malick mosuma koo gis. waaw man maa la wax loolu tàndarma bu toll ni pom. waaw tàndarma dafa am yu gën a seer bismillah am yoo xamante ni bii tey jii buñ la ko joxoon ne la tàndarma sax doo ko xàmmee ci tàndarma yi ndax caf ko gam mel kon tàndarma dafa riis bari ay xeet bari ay façon léegi nag li nga xam ne moo màcc ci borom xam-xam yi dañuy wax ne xam nga fi mu toll nii ñun daa leen wax benn secret bu tuuti bu gàtt rek mooy gis nga weñ yii di naaw ñu jàpp ne amul solo lépp lu muy tong rek lu am vitamine la moom weñ loolu weñ day détecté li nga xamante ni bii mooy vitamine gis nga yéen jigéen ñi duñu seetaan xaw ma yéen a ngi seetaan xaw ma seetaan leen kalaasu Kumba Saar gi waaw nday xaw ma yéen a ngi seetaan xaw ma seetaan mais li ñu may wax na ngeen ko bàyyi xel gis nga lujum yii bu ñu demee ci marché yi lépp loo gis weññe duñ ko tong xamal ne la ca nekk baaxul kon daal weñ lu muy tong rek waaw tongal ko waaw kay weñ lu muy tong lu am solo ngi noonu weñ maanaam day détecté lépp lu intérêt nekk rek weñ dina la ko déclaré gis nga fii jamono toll maanaam engrais bi ni mu baree fi mu doon weñ loo engrais ba weñ laalu ko rek moytu ko maa la wax lii tey te weñ day feeñal loolu te di nga gis benn lujum bu frais rafet dara du ko laal waaye tey boo ko duggoon si frigo laa wax ñetti fan mu yàqu jigéen ñi xam nañ baax li may wax ni engrais baa tax waaw engrais baa tax tàndarma nag ba ci gën a tooy moo ci gën a baax bi gën a tooy lu mu gën a tooy gën a baax bu la neexee nga xooj ko kon waaw dis na ko def noonu façon bii ngay wax ni tàndarma des na koy baxal xanaa xamoo ne ñi ñeme yàlla sax am na ñu koy def lem waaye lem tax koo jóg foofee nag lay erreur di amee waaw ñi nga xamante bi dañoo sant sekk am na si ñoo xamante dañuy jàpp tàndarma fexe ba def ko lem foofu nag muy fa la erreur bi nekk nag waaw foofu la erreur bi nekk tàndarma tooy gi moo ci gën yow mi koy jëfandikoo ngay jëfandikoo bu tooy moo gën mu ëpp vitamine waaw waaw bu tooy bi moo gën foofu ñi jaay tàndarma ñu ci ëpp de souvent waaw bu dul yenn épicerie yooyu noonu waaw ñoom tàndarma bu wow bi lañ ëpp lu ñuy jaay kon nag secret mi ngi wax sëñ Malick Guèye joxe na ko tàndarma bu tooy bi dee leen ko jëfandikoo bu woowee xooj ko waaw sëñ Malick teñ laa bàyyi nga naan café tuuti bopp guuxaat dana ci am solo de xanaa moom café mi sax bis dana ñëw nga dañ ci waxtaan café gii dañ ci waxtaan de xam-xam bàyyiwul dara xam-xam bàyyiwul dara dañ ci waxtaan mbokk yi nag li ñuy waxtaanee koo xam ne bëgg nga ci lu gën a leer ngir nga jokkoo ak sëñ Malick numéro yaa ngi yii di affiché ci écran bi ku ci bëgg a jokkoo ak moom rek ngir gën a am leneen loolu laaj ngir gën a leerlu ci émission leerlu nga leerlu kii waxtaanee émission leerlu El Hadj Malick numéro yaa ngi nii sama technicien bi def ci écran bi ngir ngeen mën a jàkkaarloo ko jërëjëf Arona gis nga tàndarma jooju foofu la ñuy daaneele rek maanaam tooyaay boobu noonu mu baaxee ci tooyaay bi nag noonu la gaawee ci yàq bëñ moo tax ñaare dañuy bëgg nit saa bu jëfandikoo tàndarma bu paree na dem socc wala mu borosu waaw saa bu jëfandikoo tàndarma bu noppee na socc wala mu borosu ndax tàndarma dafa gaaw ci yàq bëñ dents yi da koy yàq waaw foofu tam ñu ngi leen fay laabire ndax suñu mbokk yi dafa bari ñu sàggan fi doon nii ñaare lépp baax moo gën a danger lépp lu ne la baax na rek am na danger
kon lii boo socc wutit nga boros. waaw boo mënta socc borosul. waaw ndax waaye fexeel daal ba mu tàqali ko bëñ. waaw ndax moo gën a gaaw ci gas pax ci bëñ. kon nag boo yàlla dogalee nga lekk bari nañu seen i bëñ bënn fi mu ne te tàndarmaa leen ko teg. waaw mën naa nekk waaw mën naa nekk de mën naa nekk de. moo tax bari na ñoo xamante bi aussi dinañ bëgg dara mais dañ koy ragal gi jaru ko da nga koy jëfandikoo boo paree nag nga seet la ca taq nga génne ko ndax moom bu fanaanee ci bëñ rek day yàq bëñ. léegi tàndarma wax nga ñu doom bi lan lay jëriñ. waaye jëmmi garab gi moom ndax da koy jur noonu rek mooy njariñal garab gi wala am na leneen lu garabu tàndarma. waaw góor a waay question bu am solo gi noonu xam nga lépp lu indi meññeef ba meññeef gi gën rek ndey ga saful ñuy wax dañoo mënta jot nag ci ndey ji ndax bariwut waaye gis nga xasum tàndarma. kooku leneen la kooku moo gën a yéemeti. xasum tàndarma xas mi waaw moo gën a yéemeti. ndax bu aaw xam nga ku mënta jot ndey jot doom kay da ngaa mënta jot ndey rek. wallaay waaw waaye doom kay la ca ndey gën a garaw. su ko defee xas moomee xam naa ne kenn du nangu loolu gisuma ku koy nangu ndax bariwut. waaye gis nga garab tàndarma xas ma. maanaam boo ko naanee mara di tali. sëñ Malick damay bañ ñu xas ma nag xam naa dinañ ne li may laaj bari na de café gi bu ko tàngal. xam naa ne café gi de moom. café gi sëñ bi. ñu ko tàngal laal. café Touba la du café Ndakaaru. bii moom café Touba kii café Touba la waaw. aywa kon nag continuer balaa ñu may xas ci xas bi. waaw déedéet kenn du la xas bu ko defee xasum tàndarma nag bu ko yàlla attee nga am ko. ut ci ngëb nga baxal ndox mi ba mu baax rek nga xooj ci bàyyi ba mu yàbbi nga di ko naan lii tàndarmay def rek noonu la lay xas mi def te rawatee na nag xas mi nag lam lay def moom mooy gën a pire mooy gën a diir ndax moom xas mi la muy boole dafay bari lool waaye nag am ko daa jafe waaw ñàkkul nag yenn saa yi ci ñi nga xamante bi dinañ di def ay garab wolof ñu am ko waaye am gi baax na lool dina atta sax dina dimbale ci yu bare yoo xam ne dafa nekk ci yaram moom kon daal am xasum tàndarma xooj ko di naan lu baax na waaw baax na ñett boo ko dee naan tam nga di ko naan ñetti yoon par bis te bañ ko ëppal nag ndax lépp lu ëppit baaxut waaw tàndarma ndax duñ ko booleeg yàpp kañ naar yi gis naa ñu koy def de gis na waaw même lem mii sax dañ koy boole yàpp tàndarma dañ koy boole yàpp ànd na waaw ànd na waaye bu baax ban yàpp lay doon waaw du doon yàpp bu tooy yàpp bu kii lay doon boo xam ne dañ koy mel ni daal dañ koy togg ci tooya ci kiyam maanaam ndoxam mooy togg mooy togg boppam. nga xam ne du am diwlin. du am dara. doo ci def sax ndox. déedéet moom am na daal ñoom daal xarañ nañ ci loolu. waaye naar yi am na nu ñu koy liggéeyee. waaw xam naa ñun nag man na gisaguma ko fi waaye du ñàkk xañ na ñu ñuy déglu du ñàkk ñu woo la dimbale nañ ci ñi. ndax ñu doon bëgg nañ ko. mbokk yi dimbale leen ñu ci su ko defee rek man ngeen a woote ci numéro Alxaaji Serigne Malick Guèye wala bii ngeen gis muy avisé wala numéro bii di 77 568 80 80. dimbale leen ci loolu mbokk yi. jeex na su ko defee tàntama jooju tam xas moom ñu tudd baax na lool ci ka am problème mu bët. waaw bët yu lëndëm. bu yàlla attee nga am xas mi. boo ci dee xool di ko sëlmu di ci naan. bët day leer naññi. waaye xas maa jafe nag fi problème bi loolu mooy problème bi. xas bi yomb xas mi moo jafe waaye xas mi moom. képp koo am doo am jafe-jafe bët. moo ne garabu tàndarma de sëñ bi day am de. waaye xam nga tàndarma nag mooy garab goo xam ni nangut xas lu bari moo ko paayaa booy xas rek. muy dee waaw. waaw nangut xas xam nga dafa am garab yoo xamante bi moom. ndeysaan. waaw dañoo am ay mbéj. as gor la boo koy xas muy jooy. sëñ Malick kon xam naa ne. baarakallaahu. foofu la ñuy daal di tëjee rek. waaw ñaareelu partie wu. waaw tàndarma muy lu am solo. waaw mbokk yi nag ñu ngi leen di gërëm Serigne Malick Guèye ci jataay bi di wax ne nag am na beneen bi am solo. bu ñu bëgg a waxtaanee muy ceeb li ñuy wax ceeb te ngeen koy gis mu mel muy ne ci biirum ndox te di ko neexal di ko jox beneen goût. loolee nag ku bëgg a xam la ca ceeb topp ñu ci beneen émission leerlu ak Alaaji Serigne Malick Guèye Arona Cissé ci kàddu gi maam Thierno borom benn soxna bi ci caméra bi mbokk yi ci doon ñu seetaan ñu ngi leen di gërëm.